salaamaaleykum patriote yi Mamadou Mouhamed Ndiaye sa revue de presse tay bi lépp li nga ci wax jëm ci premier ministre Ousmane Sonko dara du ci dëgg premier ministre Ousmane Sonko bi mu demee fële ci Rwanda gis nañu ne dañu ko accueil bu am solo mën nañu wax ne sax rang wu président de la république lañ ko jox ndax li ëpp ci gouvernement bi gis nañ ko ñu accueilli ko foofu ci aéroport bi premier ministre Ousmane Sonko bi ñu àggee ci cérémonie bi mu duggee ci salle bi dafa mel ni moom rek lañ doon xaar ndax gis nañu ñëpp jóg taxaw tàcc ko suñu gisee premier ministre Ousmane Sonko agsi ci cérémonie bi ñëpp jóg taxaw accueillir ko tàcc ko jox ko dayoo bi mu am te ñu gis ne sax li ñu ko defaluñu ko sax yenn président yi nekkoon keroog ci cérémonie bi loolu dafay wone parcours premier ministre waaye vision am ñu gis journalistes yu bari ci Afrique intéressé wu ci kii di premier ministre Ousmane Sonko rawatina ak Sénégal di waxtaanee parcours am bu ñu gisee benn journaliste bu nekk fii ci Sénégal di wax naka sudul noonu ci premier ministre Ousmane Sonko gàcce lay doon ci bépp journaliste xam nañu ne nag robinet yi doon tijji tëj na moo tax ñu bari jóg di jëfur gis nañu ay patron de presse yoo xamante ne décrété nañ journée sans presse boo xamante ne ñëpp ñi nga xamante ne dañuy waxal dëgg xam nañ ne loolu intérêt wu patron de presse yi la waaye nekkul intérêt wu ñi nga xamante ne ñooy liggéeykat yi. Kagame recevoir na ko ñu def tête à tête waxtaan lu jëm ci Afrique waaye waxtaan partenariat entre ñaari réew yi premier ministre Ousmane Sonko xam ngeen ne bi fi Paul Kagame ñëwee fii ci Dakar bi mu gisanteeg ki nga xamante ne moom mooy président Bassirou Diomaye Faye bi mu noppee dafa demandé ki nga xamante ne mooy premier ministre Ousmane Sonko audience boobu gis ngeen ko bi muy ñibbi sax keroog premier ministre Ousmane Sonko moo ko gunge premier ministre Ousmane Sonko. képp ku nekk ci Afrique moo xam président nga moo xam loo mën a doon bëgg nga mu ñëw sa réew bëgg nga dalal ko kooku du dem ci benn réew ñu koy xeet tool nii jub ak jubal la ñu wax waaye gis nañu premier ministre Ousmane Sonko bi mu jugee foofu dem na ci réewu Mali comme niñ ko defalee foofu ci réewu Rwanda lu ko raw lañ ko defal ci réewu Mali ndax gis nañu ñu génne armée bi yépp ci Tarnac bu nga aéroport bu Mali dalal ko kii di président bu Mali recevoir ko ñu waxtaanee entre ñaari réew yi suñu gisee journaliste yi ci Afrique rawatina Rwanda ak Mali lendemain visitu premier ministre Ousmane Sonko ñu def à la une visitu premier ministre Ousmane Sonko kon gàcce lay doon ci benn journaliste bu nekk fii di wax loo xamante ne dara du ci dëgg